dañuy dugg léegi ci say engagement politique dañoo gis tey récemment ñu gis la nga dugg palais. ñu recevoir la sa relation ak patriote yi. waaw bi mu tàngee ba tàng te ñu taxaw nag. waaw dama bokk nga ci raar artistes yi man boobu taar ak nee naa dama mi ko am fit la nag boobu. bokk ci raar artistes yoo ki ma àndal am fit. maa ne moo am fit. parce que man dama ragal wax naa la man ñimewu ma. man ku ragal laa. dëgg la. waaw man ba dama bëri stress. man ñimewu ma mais ki ma àndal. moom gaynde la. bi affaire tàngee moo ne ma Daba Sonko mi mooy sama waa ji. te nag Sonko ñu bokk dëkk Xombol am ay nekk ay dëkkandoo yu jige seen kër maamam ak sama kër maam. dara doxul sama diggante ak moom. ak ñoom Jibi Ndiaye Jibi Diop Ndiaye. d'accord donc moom sama mbokk la. ma xam famille yépp moo tax même moo ni ma da nga koy jàppale maa ngi ko njëkk a defal joyeux anniversaire boobu la gën a tàng. nga woyoon joyeux anniversaire Sonko ñu ne tey la anniversaire Sonko Mor ni ma defal joyeux anniversaire ma ne ko ak Mor fi dëkk bi toll mu ni ma defal. da nga ko woyaloon wala. waaw dama defoon vidéo rek. loo ko waxoon. Mor. lan nga waxoon ci vidéo bi da nga woy wala la nga. dama def happy birthday to you rek. joyeux anniversaire mon président Ousmane Sonko. donc gars yi si yëpp partagé. mais noo ko defee dama wax ma noo ko defee. non. na ci réer. waaw mais yooku nga def nga sa façon. waaw dama defoon. happy birthday to you Sonko. happy birthday to you Ousmane Sonko. happy birthday to you Gourou Khadek Anne. happy birthday to you loolu laa defoon. donc gars yi yëpp mais keroog bi ma ko defee. Chérif. waaw dama xëy sama téléphone bi mel ni banque. fu patriote nekk ci journée boobu jël nga sama numéro yónnee ma xaalis. macha allah. parce que Kiné Sow moo jëloon sama numéro dugal ko ci Facebook bi. xaw ma ci TikTok bi. d'accord Kiné Sow patriote. Kiné Sow waaw. mais patriote yi yëpp di ma yónnee xaalis yëpp. donc xam nga loolu Mor moo ma ko def la woon mais rëccu ma ci dara. tout à fait. parce que ñoom tamit ñu reconnaissant lañu. wax dëgg yàlla bi ñu toogee ak léegi lu artiste war a teew rek dinañ ma woo ma ñëw tout récemment rek ministre de la femme mi ngi defoon benn programme bu mag. gis nañ la pal donc daal di may jël. waaw xam nga ñoom ñëpp dañuy am ak man ay affinité yu rafet. d'accord xam nga waaw Abbas Fall saa yu ma ko ne waa mes frères bu gisee sama téléphone sax su paree rappelé ma. waaw ay nit yu baax lañu. mais tey bi ñu yéegee ba pare noo jàngatee dëkk bi parce que itam Sénégal yu bari ñu ngi wax ni que gisuñu seen bopp ci dëkk bi. dëkk bi metti na. réew mi dafa taxaw yow nan nga jàngatee loolu. waaw soog a toog bi la rek xam nga ab dëkk boo ko jëlee mu nekk jël bu bees. c'est normal bala muy suqaliku foog nga xool càmbar nañ leen mayaat temps tuuti rek. dinañ def man loolu ngëm-ngëm boobu la am. d'accord jàpp nga ni réew mi. dina leen may temps neexi nañ leen may temps mais dina neex xam nga metti na. waaw dama dëkk metti na de. waaw metti na. waaw metti na waaye mu metti ca gisoo leen ñu def benn réaction moo metti. d'accord mais mi ngi metti ca terewul ñoom maa ngi gis président mu ni bërki démb dëkk bi metti na mais nañ ñu may tuuti rek ñu am loo xamante ni ñu nekk ci mbir buñ ci paree rek ku ne gis sa bopp ci dëkk bi ñoom xam nañ parce que ñu ngi Sénégal. mais nañ leen bàyyi ñu doxal tuuti rek ñu mayaat leen fii ak 1 an ñu góorgóorlu rek nga xam ne dëkk bi dina neex ba jaaxal waa Sénégal. d'accord waaw man am naa ci yàqin bu wér sax. am nga ci yàqin d'accord récemment ñu ngi tabb Queen Biz fee nga xamante ni mooy Sorano jox ko fa PCA. président je pense conseil d'administration. mën nañu xaar Daba tam ñu ne na ko fi ministre de la femme wala yu demee. waaw maa ngi koy sama rakk jooju maa ngi koy félicité bu baax. mérito na ko. gis nga nit boo nekkee ci mbir yàgg ca jàpp rek taw bàyyi lu la ca fekk yaa ko moom. mais Daba est-ce que loolu du partage du gâteau tam li ñuy wax non du partage da ngaa bokkoon ci xeex mi rek xaaral ma jox la sa wàll. non du loolu mérito na ko. xam nga mbir nit duñu ko jox lu méritowul. d'accord te Sénégalais yi nag gis nañ ñu ngi xool bu baax moom bi mu ci nekkee léegi dafa yàgg. di xeex ak xuloo dem na ba gisatoo ko sax mu nekk ci way yi. nekk rek jàpp rek bëgg rek donc ñu jox ko PCA mérito na ko. d'accord yow mënoon xaar yow itam sa wàll ci.
man maa ngi xaar sama wàll man tamit. parce que man tamit dafa am moment bu ma taxawee woon boo xamante ni moment bu difficile la. effectivement donc mais lu mu ci doon rek na doon loo xamante ni lu Sénégal yi nangu la ak lu muy mérito man lu ma mérito man nit man as góor laa lu ma dul mérito soxlawuma ko. waaw. am na solo. fi ma bëgg a ñëwaat Daba gëj nañ gis nga def sortie muy clip wala muy événement bu mag fii ci Sénégal. ñu ngi ci at bu bees bi la doon mën a xaar tey Daba indil ñu ko ci at bu bees bi. nii su ma jógee ci yow maa ngi dem studio suba teel. maa ngi studio. maa ngi studio suba teel bees wa. nii su ma paree fii du ma jaaraat sama kër studio lay dem direct. d'accord parce que sama gars yi ñu ngi foofu di ma xaar. ñu ngi ci yu bees. waaw xam nga yëf yi moom li ma wax rek man dafa am na may doxee. waaw taalibe bi sëñ Fall la. tepp gën yuret ca li gënoon a jafe mooy ñu xam Daba Seye maanaam turu Daba Seye bi te yàlla dimbali na ma ba ñu ñafe ba loolu am. te it lii sama wërsëg maa ngi koy jël. du ma forcer du ma gourmand dama ciy nekk rek dox comme ni ma war a doxee yàlla di ma xam ni maa ngi dox ni ma war a doxee li ci sama wërsëg moom mi ma bind def ma woykat alaakulli yàlla daf ma koy jox. man ndànk laay def profité wu ma dara. mais yaa ngi gis duo yi ni mu bëree Sénégal actuellement. ñëpp a ngi def duo parce que boo xoolee loolu mooy mayante. doole te itam mooy mën a yokk musique sénégalaise bi. yan duo la nu mën a xaar ci Daba Seye. bari na ñun artistes yi xamante nañ faaw ñii def ay duo di laalante des fois waxoon naa ko fii ni fas yi ci fas yi bayaar lañ koy woy lim fas yi. donc dafay baax des fois nag fas yooyu di daje. ku ci nekk boo soxlaa sa moroom jël sa téléphone par respect ni ko soxla naa la ci lii mu ñëw def ko. moom tamit la ko saalika bu la soxlaa woo la da mooy gën a yaatal rek. mais duo entre jigéen ñi lu tax du frais gisuma ko fréquemment damay gis rek góor ñi ñooy dem ak jigéen ñi wala góor ñi ak góor ñi. mais yéen jigéen ñi yéen surtout yéen ñi ne ténor yi ci kaw. loolu lépp waxtaan la rek. loolu lépp waxtaan la rek tey mun naa soxla ku mel ni Coumba Gawlo woo ko mu ñëw. gis nañ la nga defee lu doy waar ci 40 ans de carrière Grand Théâtre bi. daf ma ci jox cër bu mag. waaw foofu moom Daba danga ko toj moom. Coumba xam nga def na dama jaar ci moom. waaw dafa ko ay kër. ñu bëri nag foogoon da ngeen amoon ay problème man sax am na ñu ma doon laaj naa ma laaj moom ak Coumba Gawlo lan lañ jotee. déedéet gis nañu diwo ak Titi sax amul. barki démb bi li amee moom ma njëkk a woo. dëgg la démb rek mi ma yónnee lettre remerciement boo xamante ni ci programme bi la ma xam tubaab la. jékki-jékki rek waaw Coumba tubaab yi rek très professionnel. même ci Grand Théâtre maa ngi koy gis mu naan non nañu bàyyi on est suivi internationalement donc il faut qu'on soit professionnel. dama toog rek kaatib ñëw ci man ni ma am Coumba moo la jox benn lettre remerciement boo xamante ni xam naa ci 40 ans yi la woon. donc sama doom ndeysaan mi ngi ci am sax na xol bu fees sama doom bu jigéen. daal di koy defal audio ni ko parce que bi ma ëmbee sama doom boobu laa aw woon Coumba ci femme objet. jërë ngeen jëf. yooyu noonu mais moom sama doom boobu Coumba rek la bëgg. donc duo yi mun na nekk mën nañ ko am ci Coumba Gawlo comme mën nañ ko am ci Viviane mën nañ ko am ci Aïda Samb comme Ami Collé ñeneen ak ñeneen Tité ñëpp. parce que lépp ci Sénégal la. te loolu dañ koy soxlante ñun suñu biir. dina tax samay fans bëgg kii wala ay fansam bëgg ma. donc te dina tax Sénégal tamit gën a xam ne rek dara amu fi lu dul jàmm. d'accord d'abord fi ma bëgg a kiiwee fan yéen itam gis nañu nga ne benn programme ñu ne géwél ñi dañuy am fu ñuy far bu ñu demee ci programme ba yow ak Mor Thiam géwél ngeen xawoon ci am xëccoo. Sénégalais yëpp relaté loolu tam. boobu tey gisuma nga ñëw ci lan moo nekkoon problème bi. non doon problème sax xam nga nag Mor Thiam sama frère la. di sama mbokk. c'est que des fois bu dara amee rek li may wax léegi rek. waaw ñi ñoo ko yóbbu fenn fi waaw. moom yàkkamti na maa gis moom tamit ba teral ma. donc man Chérif. nit laa koo xamante ni la ma yàlla bindee. man jàppaluma kenn dara yàlla sedd na ko. jàppaluma kenn dara. nit laa ko naturel te nit nag. loo xam-xam sa bopp yàllaa la gën a xam. man yarawuma noonu ci fa ma juddoo. sama jëkkër ji may sëyal. loo wax mu ni ma looy def ak nit nay doon dëgg. fi mu nekk dama ko dem ba dama ko habitué woo lu ma dul def dama naan du ma ko def carrément sans gêne lu may def bu ma neel dinaa ko def gëmal ni dinaa ko def parce que man sama jëkkër loolu la ma yare Daba lii boo ko dul def neel carrément du ma ko def boo koy def neel dinaa ko def waaw man noonu laa mel. d'accord fi ma bëgg a tëjee rek laata parce que tey askan wi tam